sunu jëwriñ Ousmane Diouf mu taasal ko ci ñëpp di nuyu jëwriñ yi fi toog yëpp ak imaam yëpp di nuyu aussi sunu soxna yu baax yi fi ñëw di nuyu aussi sunu mbokk taalibe yi yëpp nag ci bépp tarixa bu ñu bokk rawatina nag tarixa murit nga xam ne pratiquement mën nañu wax ne bés bi ñuy màggal ni tey bésu ku màgg la di maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi te taas ñu si barkeem di jaajëfal nag bu baax a baax communauté bi yëpp waa ñiy teew ak ñi teewul yëpp maa ngi ànd nag ak samay rakk jiitu si sëñ Salif Diop mi di consul général adjoint topp ci man mais ànd naa aussi ak samay conseiller muy Bouna Fall ak Cheikh Fall mais aussi ak attaché bi nekk ci consulat bi également Cheikh Diop mais ñeneen ñi ñëwul aussi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax kaddu bi nag du bëri lu dul rek kaddu cant la waa di leen sant rek di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan aussi ci communauté bi yàgg naa leen koy wax à chaque fois bu may wax ak kilifa yi nekk ci dëkk bi muy sunu mbokk marocain yi dañu kontaan ci communauté sénégalaise góorgóorlu yi ñuy def ak aussi seen participation ci dëkk bi te je pense que participation bi dina gën a kawe encore gën a am solo ci année yi di ñëw parce que simplement pas-pas bi moom moo tax di leen ci encourager bu baax a baax nag ci li ñuy def nii gën a dëgëral daayira yi gën a dëgëral jëflante yi gën a dëgëral aussi jàmm ci sunu biir mais aussi de temps en temps def daje yu mel nii ñaan loolu aussi def cee bokk waa te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi tey yàlla na ko yàlla nangu ci dërëjëy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mais aussi surtout ci weeru koor bi ñu nekk ni donc ñu ngi leen di vraiment di leen gërëm di leen sant juste rek comme il faut que ñu profité ci à chaque fois sànni benn message peut-être ñi nga xam ne amuñu carte consulaire nañu jaar consulat ñu ut carte consulaire temps yi maa ngi fexe ak sama rakk bi nekk Casablanca nan la ñuy mën fexe indiwaat waa bureau passeport ñu ñëw defaral leen seen passeport yi donc képp koo xam ne aussi sa passeport mu ngi waaj a jeex bala jeex na bala amoo passeport aussi na nga rapproché wu des services du consulat ñu mën a xayma nit ñi nu ñu toll ci ñi amul passeport comme ça mu mën a indi waa bureau des passeports ñu defaral leen passeport comme niñ ko defee woon 2024 donc vraiment en tout cas di leen jaajëfal encore une fois di ñaan yàlla rek ñaan yiñ fi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu jërëjëf. boole mooy Cheikh Ibrahima Fall te mooy Sëñ Tuubaa rek te bala ñu ci jàll dafa mel ni kàddu yi fi jaar yëpp ci kàddu cant la ndax bu dul sant nit doo sant yàlla. monsieur le consul ñu ngi lay nuyu bu baax yow ak sëñ Salif topp ci yow ak sëñ Cheikh Fall ak sëñ Bouna ak sëñ Cheikh Tidiane Diop ñi nga àndal ñëpp sa délégation di rafetlu teewaay bi wax dëgg yàlla ak yëg gi bu baax ndax nit amul lu dul bisam ko xeebal rek yaa ko xeeb
te bañ la ko waxee yaakaar naa taxawaay bi nga ci amit lu jiitu ñu la koy wax def nga ko mooy bind nga autorisation jox na ñu yóbbu ko ba noppi dagg sa yitte ñëw teew ci bis bi sawarteef la ndax kilifa moom lu mën a xew mooy dafa war a bëgg ak njabootam ndax sàmm la ci moom kulluhum mas'ulun an ra'iyyati ëllëg yow man xiyaam kenn ku nekk suñu borom dina la taxawal laaj la mbooloo ma nga jiite woon ci naka nga leen jiite woon bu rafetee muy mbég ci yow bu dee safaan ba it ab coono la lay jural moo tax njiit lu metti la ku ko nekk rek yàlla na la yàlla jàppale waaye lii tax mu mën a rafet mooy place bi nga teg sa bopp moo baax mooy nit bu suufeelee boppam rek yàlla yëkkati ko teg ko mu ngoo suufeel sa bopp nga ngir bëgg ñëpp jot ci yow kon ñu ngi lay ñaanal bu baax yàgg sa équipe yëpp rek yàlla taxaw leen ba seen yéene yëpp suñu borom àggale ko noonu la ñuy siyaare daairatul birru wa taqwa ci njiital sëriñ Abdul Aziz ak mbooloo bi mu àndal yëpp rek macha allah ak njàng mu neex mi ak boo leen gisee li ñu ciy doxee rek da ngay xam ne lii ñëwunu ngir invitation waaye dañoo ñëw ci seenu bis kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di ko ñaanalit waa ahlu Laayeen waaw ndeysaan ci njiitul sëriñ Ibulaay mi nga xamante ni suñu soppe la moom it ak équipe bi mu ànd ak yëpp ak soxna Awa ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen jëfit gis nañ ko yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko di beral ak cant yi soxna Ndey bii mi nga xam suñu soxna la ñu dippee ko bis bi macha allah ci taxawaayam bu rafet yàlla na ko suñu borom gën a taxaw bu baax a baax ginnaaw loolu rek dañuy santaat jëwriñu Baye Fall yi sëriñ Babacar ci taxawaayam bu rafet moom it macha allah ak soxna Alima mi nga xamante ni mooy jëwriñu soxna yi kon daal mel na ni ñëpp ngi ci biir cant gi rek am nañu ci mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi waaye li ñu ciy teg ci Cheikh Ibrahima Fall mi waral bis bi moom yàlla dafa dogal bëggutoon dara Sëñ Tuubaa rek la bëggoon Sëñ Tuubaa rek la bëggoon bis Sëñ Tuubaa nee na ko lan nga bëgg ma defal la ko mu ne ko xanaa fu ma tourné rek yem ci yow tourneel ma samay bët ba du gisati ku dut yow kon kooku dafa jeexoon tàkk ci ki mu nekk loolu moo waral lu mu am jox ko lu mu jur jox ko bëggut dara dafa mel ni Cheikh Ibra bi mu amee ak kër amuk njaboot bis ñëw na ci Sëñ Tuubaa sax ne ko ndax Mbàkke man deseeti naa fi dara ndax jaayante gam jaayante woon ak Sëñ Tuubaa bokkoon na ci mooy bëgguma dara àdduna lépp yow mal xiyam laa ko soxla Sëñ Tuubaa ne ko li ngay sàkku kenn du ko sàkku di bëgg fii dara mu ne ko ab néeg sax bëgguma ko fii kon kooku pas-pas bu kawe la amoon li mu wax Sëñ Tuubaa dane ko ki may wër su ma ko fekkutoon jamono tej na ma bàmmeelam fii la nekk dinaa dem ci bàmmeelam liggéeyal ko fa ba làq ngërëm Sëñ Tuubaa ne ko man ak yow ñoo bokk pas-pas kon ndax bu ma fi fekkutoon bu ma ñëwutoon fekkuma benn jeexit ci rasulillahi sama pas-pas may na ma dinaa liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba am ci moom li ma bëgg kon ñoom ñaar pas-pas yu kawe lañu amoon ba loolu moo tax li nit ñi di dund ak
li ñu bëgg bokkut ak ñoom ñi ñuy doxe fu kawe la ñu nekkoon. Cheikh Ibra waxam lépp xikam la, lépp xikma la, lu mu ci wax lu nekk rek xam-xam nit mën na cee jariñu. daana wax naan xee doom, julli moom yërlu sa bàmmeel la, te ku yërlu sa bàmmeel dangaa war a jóg wuti loo ca def. foo xamante ni lu mu yàgg-yàgg ñu dugal la ca, booy dund da ngay jéem a wut loo ca def. kon it war na ci ñun ñëpp ñu xamaat pas-pas bi nu amee di ci dox mooy lan, gën koo dëgëral rek ba man ci jariñu saa su ci nekk. mu mel ni alxuraan ak xasida yi ñu fi jàngit ci njiitul sëñ Moustapha Sey lépp rek ñu jël ko def ko addiyee Cheikh Ibra. di ñaanit mbooloo mi fi nekk jamono ji xaw naa naqari lool, waaye innamal usri yusran, adduna moom saa bu naqaree rek neex ci toog. waaye ñu ngi koy fasaale ci bis bi ci yàlla na suñu borom yombal lépp ba ku ci nekk xew yi nga yi la tax a jóge Sénégal ñëw fi yàlla jox la ci lu kawe sa njort. waaw te it ñu fas ko ci alxuraan jël xasida yi. xam naa ne conseil ñu ngi jéggalu bu baax ci toogaay bu yàgg bi, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. waaw dama yaakaar ne kay xanaa dañ koy yeewu suñu noppee rek xéewal yi ñu wut oto bu ko yóbbu la. waaw ndax toogaay bi mooy xaw a yàgg si moom. xam naa dañ lay yeewi rek su ko defee. waaw bég nañ bu baax a baax gars yi mën a àggale li ci des. waaw